yëf ya jàll na noonu la observateur xëy ak wote ga ñu wote démb ci assemblée toxalum wotey palak njiitu réew ba keroog fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 yéenekaay bu groupe Futurs Médias xamal ñu nag ne ca penc ndaw réew mi démb waa GIGN ñoo fa mujj juux génne député opposition yi bëggoon gàntal wote gi li ko maye boobee wote nag di lëngoo diggante Benno Bokk Yaakaar ak Wallu mi leen jox téeméer ak juróom fukki xob ci observateur ba tey gis-gis bu Youssou Ndour am président fekkee ma ci boole ànduma mu ne ci toxal gi ñeel wote yi ndax rendez-vous démocratique yi ci réew mi moo war a sut ñëpp Youssou Ndour xamle ne tolluwaayu réew mi nag di situation bi jaaxal na ko ëlëm na ko source a jàpp ne yokkal nañu président Macky Sall ak toogam ci bopp réew mi ba juróom-ñeenti weer yeneen député majorité bi nag dañu ko wote sans débat ngir nag wote gi am yéenekaay bi ne président assemblée nationale Amadou Mame Diop gendarmerie la mujj woo ndax député opposition bi ko toogaanu woon ci pupitre ba di fa député yi war a waxe source a ne ñoom opposition bi bëggoon nag tollanti la fi amoon 23 juin 2011 dañoo mujj lajjee ndax ci wàllu mobilisation lu néew ci seeni militants yi na moon manifester ci mbedd yi police dañ leen nib jàpp Le Soleil ne woote palug njiitu réew nag kon léegi fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 lay doon yéenekaay bu àndi leeral ne président du ca bokk waaye day wéy di jiite réew mi ba keroog ñuy teg ci toogu bi keneen ki falu ci boobee présidentiel Le Soleil xamal ñu nit ne dogalub assemblée nationale bi démb nag am na ay candidat ci yooyu élection yu jokkoo conseil constitutionnel ngir dugal fa ay recours di kalaame bés bi Le Jour ne Benno ak Wallu wote nanu jàllale loi bi sans débat assemblée nag démb yéenekaay bi ne saagante fu ne naka noonu it ay yóbbante saxi kurpañ gendarmerie lañ ca mujj jógloo l'info jàpp ne Benno Bokk Yaakaar ak PDS doole lañu fa jaay dëgg démb assemblée nationale nag ak wote gi démb dëggal na toxalum présidentiel gi ba fukki fan ak juróom ci weeru décembre 2024 naka noonu taawi diirëb mandat président Macky Sall lu jege at l'info bamtuwaat kàddu Youssou Ndour mi xamle ne àndul benn yoon ci toxalum wote yi ndax dafa jàpp ne rendez-vous démocratique yi ci réew mi ñëpp a war a wàccu ak moom bu ko defee askan wi moom boppam doon attekat bi mujj Zahra Iyane Thiam naka noonu àndul mu ne ci toxal gi ndax dafa jàpp ne jalgati bu fés la ñeel sart réew mi Bougane Gueye Dany tegal leen ca ne li ko dalee 2 avril 2024 président Macky Sall day doon président bu illégitime maanaam bu ca amul ak yelleef Abdou Latif Coulibaly moom la mu gis mooy dañoo fragiliser néewal doole république bi ci la mandat it ñu fekkaat fa Bougane Gueye Dany mi woote mobilisation ndax jàpp ne président Macky Sall li ko dalee 2 avril 2024 président bu illégitime lay doon moom président Macky Sall nag digganteem ak Amadou Ba yéenekaay bi di réew mi xëy ne c'est fini jeex na ana fu mu ko wéer yéenekaay bi dafa gis ne dañu ko doon ngun-ngunee seen biir ñoom waa APR naan Amadou Ba du waaja président xam na ni du dem ñu teg ca Mame Mbaye Niang daggee ca xayma ga népp naar bu ndaw sànni xeeram waaye li gën a leer ñu ne ci mbir yi mooy Benno Bokk Yaakaar mi dem lëngoo jéeg PDS ngir enquête ci ay tuuma yu rëy yu dal ci ay magistrat yu kawe ci réew mi waaye surtout ci premier ministre boo xamante ni seen mbër la ñoom ngir présidentiel gi ci wàllu guerre ak yeneen jéego yi APR teg bu ngeen jàngee yéenekaay bi gis ko ca bokk na ca fan yi ñu ne Thérèse Faye Diouf mi yëkkati kàddoom ca kaw di sàkku ñu reporter élection yi ba fi léegi juróom-benn weer yeneen coowal politique gi nag ay du yem ci bopp borom ndax da caa jaare dogaale bopp Walfadjri Le Soleil fësale nataalu ministre communication maître Moussa Bocar Thiam ñu ñëwaat ci li waral ñu jëlaat licence du télévision Walfadjri image yu ànd ak violence ñu ne ay kàddu yi wooteeg fippoog yëngal réew mi naka noonu it dal ci kaw sécurité état Sud Quotidien moom ak jëlaatug licence Walfadjri rek dogug internet gi ne du lenn lu may ak nësëxal ñeel wàllu liberté d'expression ci réew mi ci yéenekaay bi Synpics ñoom ñaawlu ko naka noonu it waa CAP yi woote mobilisation générale Cheikh Niass président directeur général bu Walfadjri ci Walfadjri yéenekaay di ci wax ne am réew moom tëj fa ab télévision mooy rek nga taal démocratie bi Cheikh Niass teg ca xamle ne li ko dale àllarba ëllëg ji juróom fukki liggéeykat yu Walfadjri daañu dem chômage technique du ñàkk it loolu moo waral moom Cheikh Niass ba tey ci observateur mu jàpp ne la xew ca Walfadjri leeru jamono tremblement de terre la.